léegi pare nga julli nga sa ñaari ràkka ci maqaamu Ibrahim wala foo mën a taxaw noonu rek jublu ci kaaba gi jàng fatiha qul huwallahu fatiha qul ya ayyuhal kaafiruun première ràkka deuxième ràkka fatiha qul huwallahu ahad. léegi nga dem safa booy avant ngay dem safa bu la neexee nga jaar naan ndoxu zamzam foofu noonu pour jëlaat énergie macha allah nga jubal nga dem safa. yaa ngi tàmmalee safa boo yegsee safa nga ne jàng aay boobu borom subhaanahu wa taala wax ca suratul baqara inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima wa man tatawwa xayran fa inna allaha shakirun alim. nga daal di ne abda'u bima bada allahu bi nga jublu kaaba gi yaa ngi ci safa nga jublu kaaba gi macha allah daal di wax laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. laa ilaha illa allahu wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaba wahdah. nga jublu kaaba gi yëkkati say loxo ñaan macha allah ñaanal ci làq boo dégg ñaanal macha allah ci noo ko mënee nga ñaan après nga taxawaat après ne waxaat laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. laa ilaha illa allah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. nga yëkkatiwaat sa loxo ñaan après taxawaat waxaat laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la anjaza wa'da wa nasara abda. nga ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. laa ilaha illallah wahda anjaza wa'dah wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. nga yëkkat sa loxo ñaan après boo paree nga daal di dem mooy fi nga xamante ni moom mooy marwa. léegi nga dox dem soo avancé ba ci kanam am na benn lumière verte ci kanam am na deuxième lumière verte. donc soo yegsee ci première lumière verte bi da ngay daw loolu nag góor ñi kese pas jigéen ñi moom dañuy dox normal. bu dee groupe ngeen nag ngeen bàyyi xel jigéen ñi comme ni ma ko waxee fële ca Kaaba ga ngeen bàyyi xel jigéen ñi ak mag ñi ak ñi feebar ak ñi nga xam dañoo néew doole ngeen organiser wu de sorte. donc góor ñi kese ñoom ñooy daw foofu jigéen ñi du ngeen daw. ñu bari na dañuy ñëw foofu rek gis nit ñi daw rek ñuy daw jigéen ñi yéen bu leen daw dox leen normal waaye góor ñi daw ba yegg ci deuxième lumière verte bi ngeen taxaw après ngeen continuer dox. su ngeen doxee ba yegg si Marwa ngeen daal di jublu Kaaba gi. waa après wax laa ilaha illa allahu comme fële laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. laa ilaha illa allahu wahda anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaba wahda. nga yëkkati sa loxo ñaan comme ni ko defoon fële après nga arrêté waat waxaat laa ilaha illa comme ni ko waxee sànq après boo paree yëkkatiwaat sa loxo après arrêté waat waxaat ba muy ñetti yoon nga dellu safa nga doxaat nang ñëw ba ci lumière verte bi. yéen góor ñi ngeen dawaat macha allah ba ci deuxième lumière verte bi nga arrêté doo daw après ngeen dox ñëwaat safa waxaat loolu la même chose laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la jublu kaaba gi waxaat comme ni ngeen ko defee woon noonu ñetti yoon benn yoon nga wax après ñaan deuxième fois nga wax après ñaan troisième nga wax ñaan après nga delluwaat ngeen def ko ba muy mot 7 fois. bi maanaam soo ñëwee début bi yaa ngi commencé safa mais fu muy jeexee marwa la lay fekk ndax soo ñëwee yaa ngi safa def premier tour. bi maanaam yaa ngi safa nga dem marwa 1 2 3 4 5 6 7 mu ngi lay fekk marwa. bu ngeen paree foofu après ngeen daal di wàññi seen kawar wala boog nga daal di mooy watu ndel pour góor ñi watu ndel ba mu set wecc moom moo gën macha allah wala boog ngeen wàññi seen kawar mais watu moom moo gën. bu fekkente ne jigéen ñi après mën ngeen dem kër ga ci hôtel bi ngeen dajale seen kawar ba fu mu yem. ngeen daal di ci dagg lu tuuti waaw ngeen dagg ci nii par exemple lu toll ni par exemple baaraam bu ndaw bi xaaju baaraam bu ndaw bi wala boog lu ko xaw a jege tuuti gis nga kawar yëpp ngay dajale après nga daal di dagg loolu. góor ñi moom dañuy watu mën ngeen dem am nay coiffeur foofu wala kër ngeen watu ngeen moytu ñi di nekk am na ñuy taxaw foofu des fois naan kaama watal la yooyu ñooñu moom moytu leen incha allah. boo defee lii après donc jeex na mën ngeen summi maintenant seen yére yi solaat normal macha allah nekk njaboot gi nekk biir Màkka ba 8e jour ci Dul Hijja ñu war a dem Mina incha allah taala moom mooy suñu 4e vidéo incha allah taala.